bismillahi yéen ñiy bàyyi xel di topp diwaan bu tedd bii noo ngi daanewoon xaddama ma banaahu kullu suftira li darari wasaani anim tira fu sëriñ bi doon waxee ne moom sun borom màbbal na ma li nga xamee ne da koo tabaxoon képp kuy borom duutal yàlla ci bëggoon ma koo lor ñi tabaxoon ko bëggoon ma koo lor sun borom dindil na ma ko mooy màbbal na ma ko waaye aar na ma protéger na ma ñoŋal na ma bu musul ma ci képp ko xam ne dafa jox ngir yitteem yëpp moo di ak werante tey ñu war a commencé waajaani bi ajri sabrin wa sukuur baxda intiha sayri lahu nixma sakuur comme yàlla màbbal na ko lii nag yàlla dana ko ci pay moo tax mu ne waajaani jublu na ma bi ajri sabrin ci yoolu muñ wa sukuur ak i cant baxda intiha sayri gannaaw jeexuk sama tukki bi loxoo jëm ca moom nix ma amul morom asakoor moom yàlla may cantaakoon ba nee na yàlla jëmale na ci man ci payoor muy yool boo xamee ne yoolu kuy muñ la ndax sëriñ bi tukki bi yëpp doo doon muñ la ko noon yi doon tege yëpp doo doon muñ bu ko neexoon luñ ko wax mu fayuwante ak ñoom kàddu guñ ko wax mu jam leen ko waaye lépp luñ ko wax rek day noppi ngir di sàmmwante ak diini ji moo tax mu ne jublu na ma payooru muñ maanaam payooru koo xamee ne muñkat la xam nga muñkat ni suñu borom waxee ne santkat noonu laa koy paye noonu la ko waxee ci muñkat innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaab ñaar rek la yàlla wax ci alquran bu leen fay ñoom danañ ruus mooy kii muñ ak kuy sant wasa nag ci saakirina innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaab muñkat moom kenn du kuy sàpp la yowul xew te yàlla dana ko may ba safal ko loo xam ne su fogootoo lii yàlla dana ko jox kon waa ji ani jublu na ma bi ajri sabrin ci payoru muñ wasukóor ak i cant maanaam koo xamee ne dafa cant yàlla ba yàlla pay ko ca koo xam ne day muñ ba yàlla pay ko ca boo dajalee ñaari jaamu yàlla yu màgg yooyu muy muñ ak sant yëpp lañ cee dajee ci payoor ci yàlla jox na ma ko loolu rek day ngelbatu rek ci alquran li yàlla di wax ne innamaa yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri hisaab ak wasana ci sakirin ak ay yu mel ni moom baax dañ tiyaa sayri gannaaw yu jeexu sama tukki bi nga xam ne loxoo jëm na ca moom neex ma amul morom asakur yàlla moom mi nga xam ne mooy candaakoon gannaaw ba nga xamee ni sama tukki bi daal jëmu ci kenn ku dul yàlla amul morom est-ce que moo nga xam mooy cantaakoon bi suñu borom daf ma caa fay payooru kuy muñ ak payooru kuy cant ndax sëriñ bi lii rek moo doon yitteem di muñ ak sant fu mu toll même lu ko yàlla xañ sax day delloo lépp ci xëyti muñ ak cant lu ko yàlla jox itam day dellu ci cant rek bu ko yàlla xañee itam wa in manata faridan wasal bu ko yàlla xañee bañ koo jox sax day gërëm yàlla bu na fi ci muñ waaw ndax koo xam ne bis bu ne moo lay jox tey joxut la wax dëgg yàlla xam ne kat démb bu joxoon la waaye nag tey du tax joxut la bu def ne daa am xëy na daa am lu tax rek kon mu góob ajru ilahiya payoorub sama borom wa ajrul muntaxa ak payoorub kañu tànn ko te muy yonent bi xat awsala mooy eggi nañ lii ci man nawaalan ay may yoo xam ne yuntaxaa tànneef na ko nee na payoorub sama borom mi ilahiya ak payoorub yonent bi maanaam daal ñoom ñaar liñ may jox di ma pay ñoom ñëpp indil nañ ma may yoo xam ne yuñ tànn la may yoo xam ne mooy yoo xam ne may yu digg yu kenn amul ñoom lañ may pay moo tax mu ne ajru ilahiya payoru sama borom bu ajrul muntaxa ak payoru ku ñu tànnaka xat ca dëgg-dëgg aw salaa eggal nañ lii ci man mooy jox nañ ma nawaalan ay may yoo xam ne yuntaxaa tànnis na ko mooy boo ko tax may yi nga xam ne moom la yàlla di baaxee gaay kon yàlla day fay yonent bi waaye dégg nga yàlla day fay yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jox Sëriñ Tuubaa waaye yàlla day jox sëriñ bi yonent bi di jox sëriñ bi ku jóori alal wahabi jalla takaruman ala xidmatil muxtaari te waxu ajibu lam yanhu nii jubluhun mu mukk baxdantihaa i sayri gannaaw ba nga xam ne jeex na sama dox bi li maaliki jëm ci yàlla muy aji moom sama ilaa safa ul xayri luru sellu xontu ga luru sellu xiiwal ya mooy xontu almayru mooy xontu nee na gannaaw ba ma nekkee ci tukki ba di jànkuwante noonu fu ñu yóbbu ma ba tukki ba jeexee nee ne la ma ci dajee mooy xontug yàlla ak sellam mandaal ba tukki bi noppee yàlla daf ma caa fayee xañ bu mat sëkk boo xam ne ñeew ma kenn ma yoo xam ne ñeew ma kenn moo tax mu ne jublu ma mukk gannaaw ba nga xamee ne sama tukki bi ma doon tukki ta dox bi jëmutoon ci kenn ku dul yàlla néew moom laa bàyyi Sénégal moom laa fekk Gabon fu ma dox itam yàlla àndal dina jëleewumu ci nag ilaa safa ul mayri nurut ak sellu xont xuttu womat naa xilaamee samay xalima la dal ahda i fa noon ya fa tubaab ya dégg nga li xayri saafin jëmee ko ci ngën ci aji saafara ja saana ni kook ñoŋal na ma bopp xandaa i wala lépp luy jàngoro
nee na jël naa samay xalima yi da bind dégg nga ba ma nekkee ca tubaab ya ca Gabon booba laa jëloon sama xalima yi di bind di ko womat loolu mooy womat di jël xalima yi di bind jëmee ko ci kan ngën ci aji saafara ji nga xamee ne moo ma aaral boppam ba lépp luy tawtu xol wala tawtu jëmm maanaam mucc naa ci man Sëriñ Tuubaa ndax moo ma doon saafara nee na damaa womat sama xalima di ko jëmee ci moom nag muy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam jël naa samay xalima ba ma nekkee ca tubaab ya jëmee ko ci ngën ci aji saafara te mu yónnent bi moom ñi nga xam ne moo ma aar ci lépp loo xam ne jàngoro boo mucc saana ñoŋal na jiyaati sama wàll asitta yee juróom bell rabbi sama borom xan dara walis lépp luy xeeti lor siyaanatal baaqi ñoŋalu koo xamee ne aji sax la te du faatu dégg nga ñoŋalu koo xamee ne aji sax la te du faatu mukk dégg nga wajaate te tabe na ma bi durar li nga xamee ne jamxoo durratu mooy li nga xam ne moo di ay xéewal ak durar mooy jambu durratu mooy ay xéewal maanaam loolu kinnaaye la rek ci màggaay mu ne suñu borom mboolem juróom benn wàll yi ma am yépp ci ba ma nekkee ci kaw suuf suñu borom protéger na ma aar ma ba benn wàllu lor du fa bàyyi ko di dal sama kaw nii ku ne juróom benn wàll nga am kaw asamaan suuf penku xarfu bajax baji loolu mooy juróom benn wàll loolu nag suñu borom waxoon na ko sax ñaan ko ca Matlabul Fawzayni na ko yàlla tuubaa gi nanga ko aar ci wàllam yi juróom benn yépp yow muy aji wuttu wax na ko ci nuuru daarin yaaman loxoo maax naaye wala lëfiisu na nga wuttu mboolem juróom benn samay juróom benn wàll yépp yow mi moom lu nëbbu ak lu feeñ kon saana ñoŋal na mooy porotee sa ne jiyaati sama wàll asita yey juróom benn rabbi sama borom moo ko def xam dara walis lépp luy xeeti lor ba duma jukki siyaanatal bàqi ñoŋoolu yàlla mi fee sax ba foofu moom mi nga xam ne wajaada tabe na bi dural li nga xam ne mooy ay xiiwal nga yàlla bu la ñoŋalee bu la aaree bu la protégé maanaam lor mu mucc ga ca moo tax mu ne ki ma ko defal nag mooy siyaanatal baqi xam nga bi mu noonu saana jihaati sitta rabbi anta mu ne siyaanatal baqi ñoŋalu aji des la xam nga doomu aadama mën na laa ñoŋal mën na laa protégé waaye bu faatoo rek jeexal bu faatoo rek yaa ngi commencé dund ay tolotam ne bu doon ko xam moo daan dundal yow la wàllu dépasse ba ci say soxna nang waaye bis bu faatoo rek doomam bu ñëwee du mën lu la wuy juru mën moom du ko mën boo defee nag yow da ngay mën nga si jaaree torox wala yeesu bi laa wala ngay dem di xaaraane fu digg rek fekk kii nag lam mënoon rek mooy kii da ko mën yàlla nag moo mooy ki man lépp moo tax suñ bi day wax na yàlla rek moo koy defal kon siyaanatal bàqe ñoŋalu aji des bokk na ñu fi du des na ki ma aar mooy ki fi des wajaadate tabenam bi dóoral li nga xam moo di ay xew salaatu sil arsi dollik teralug yàlla muy borom xaras alasim aras gay aji màgg bi salaam gaa nu ko sëlmalam alal la ci yàlla na ko julli ci ki nga xam ne tasurhu dana ko bégloo min nii tukki ko fi man xillaa mu sami xalima nee na dollik teralug yàlla muy borom xaras mi nga xam ne lu màgg la dollik teralam ak bu ànd ko sëlmalam yàlla na ko yàlla julli ci yonante bi nga xam ne samay xalima waxtu wu ne da koy bégloo saa bu may bind yonente saa sam ngi kontaan an maa gën caa dollee ko salaami lay sëlmalug yàlla xan zalaati gu ànd ko julleem ala mu sox si yàlla na ko dott ci kaw yonente bi nga xam ne aji sëree la bi ci darajaam xulaate ñi nga xam ne dañ maa bañ ñu ne gën kaa dollee ko sëlmalug yàlla ak salaatam guy bàyyi ko fa moom yàlla na koy dott ci yonente bi nga xam ne ñi ma bañoon ñëpp ci darajaam ci lañ dàq sëriñ ba dootuñ ma jum sallallahu alayhi wa sallam saraftu wëlbati naa xidmati sama liggéey bi lil muntaxaa jëmee ko ci kañi tànn ka almaax yi kay aji far kéeféer ga dama koo def nag li wàcc baaxin ngir jëmmi yàlla mu fee sax te du faatu mukk moom mi nga xam ne saani nii ñoŋalal na ma boppam aaral na ma boppam xan sarmati walis lépp luy xeeti naqar waaw passion wëlbati naa samay liggéey bépp mooy xasaay di bind di julli ci yonent bi saa sam di sëlmal ci moom nee na jëmee naa ko ci yonent bi nga xam ne mooy muntaxaa mooy ko set wicc waaye mooy almaahi mooy kiy far bàkkaar mooy kiy far ak kéeféer képp ku yàlla di faral ak bàkkaaram ci darjaay turum wi ci la koy fare ne ne liggéey bi nag dama koo jël jébbal ko yonent bi waaye bu ma ko jébbalee ngir jëmm yàlla rek moo tax ma di ko def kon loo defal sëb sëriñ defal ko def ko ngir jëmm yàlla waaw nit ki lu muy def rek nu ko def ngir jëmm yàlla Sëriñ Tuubaa de bu defalee yonent bi sax danaan ko dama koo def ngir jëmm yàlla bu bëggee yonent bi danaan dama koo bëgg ngir jëmm yàlla kon li wa ciy baax ngir jëmm yàlla ñu fee sax ba foofu moom li nga xam ne saana nii aaral na ma bokk xan sarmati walis lépp luy xeeti naqar dafantu xidmati ilal maahi sanat wali siwaana sax ku la mën fanat dafantu xidmati ilal wasila salaa alayhi dara tax ci la gis nga te wakkaana xat xabba nii bëgg na ma allahu yàlla wa xababa nii te bëgg na ma ar rasul yonent bi wa ahlu badrin ak waa ahlu badar waxawaytu kon nag dara desatu
làq naa xayri sol ngën ci paju ayo bu dee yàlla moom bëgg na ma yonent bi saa sallam bëgg na ma ahlu badar bëgg nañ ma kon nag wax dëgg yàlla ku ma bëggatul nag yaa xam waaye man ñii ñëpp bëgg nañ ma waaw ñëpp bëgg nañ ma yàlla moo ma njëkk a bëgg muy cappaatu lii ki mu gën a fonk moom it bëgg na muy yonent bi ahlu badar ñett ñoo ci tegu ba tey bëgg nañ ma ndax ñett ñii ñoo ëpp daraja ci xeetu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wasallam bu yonent bi jàllee buñ ne la ñi gën mooy ahlu badar gannaaw ba ahlul masarat al mubasara bil janna dañuy dugg ci biir ahlu badar moo tamit làq naa gën ci paju aj radiya anillahu wa rasuluhu wa ahlu badar wa ataani soolu waaw xal bi sama xol ba jismi ak sama yaram wa ruuhi ak sama ruux taakira aji cant la li man ñeel ka nga xamee ne taye ba dana teelal lii ñeel ma bi ci darja yonent yi masaakira samay cant yi dégg nga nee na sama xol ak sama yàpp yaram yépp ak sama ruux yépp dama koy def ak di ko cant yàlla mi nga xam ne ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma teelee mboolem xeeti cant yi may cant gu tey mooy cant goo xam ne saa boo teeyee yàlla nangu na ko bu noppi yi la dotti ay payoor te sëriñ bi saa bu cant yàlla mu ngi koy dotti ay may moo tam ne xal bi sama xolu bopp ba gis mi ak sama jëmm wuruux yi ak ruugi taakira aji cant la li man ñeel yàlla bi nga xamee ne tayee ba teelal na lii ñeel ma bi fii ci barke bi yonent masaakira samay cant gu tey mooy loolu def dara bu noppi ñi faylu lu ëpp la nga def xaade wu ma tal na lii ñeel ma allahu yàlla albaqi moom mi fi allahu yàlla alkarim moom muy aji tedd albaqi moom mu fi sax ba faw tudd faatu bi fat bi ci ngëneelam mawaahiba subaaxi may way jiitu bi nee ne suñ borom moom mi aji tedd bala nga ko ñaan mu defal la moom mi fee sax tudd faatu moo ma jox ci ngëneelam may ñu ma fa jiitoon ñëpp gis nga ba tey xasidi gi ni mu tàmbalee woon rek noonu la ko dell tëjeewaat wax naa la sëriñ bi ni mu tàmbalee xasida rek booy xoolee noonu la koy tëjeewaat loolu bokk na ci mën a wëy waaw mooy koo xam ne bu duggee ci bunt day xam fu ñuy génn te masalan man bu ma jëloon sama xalima di bind saa bu ma bindee damay xelaat lan laa ci war a tegaat wala ban bëy laa koy war a tëjee waaye Sëriñ Tuubaa saa buy yëkkatee xalimaam bu tàmbalee bëy bi njëkk bi day xam fa nga war a daanee kon xaada li allahul karimul baqi bi fadlihi ne mawaahibu subaax yàlla mi aji teet ji te doon ko fe sax ñi naa mu ne jox na ma ci mbaaxam ci ngëneelam rek kon loolu ngëneelug yàlla la may way jiite ñu fa jiitoon ñëpp seen may yi yàlla jox na ma ko ci mbaaxam kon xasida googu jeex na innaha sa lawal xasul xaq ba tey waxoon naa leen xasida Sëriñ Tuubaa gu ne am na siix wala am na ay siix rek nga way nii samay Tuubaa boobu gis nga tëbbul ci benn xasida ay xasida la ciy tëgg gis nga innaha sa lawal xasul xaq ba tey ay xasida la ciy tëgg du genn xasida la ciy tëgg léegi nag jii moom noppi na ak gi doon jàng di moo tuddoon innaha sa lahu xasul xaq gii nii ba tey loo rek la isa yàlla na ko yàlla fayal ndax bëgg daal saa booy ci Sëriñ Tuubaa rek mooy bëgg nga lépp bismillahi sos dama sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur booy xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna arrahimi tey aj yërëm kur soob ci àllaaxira haasihil xasiidatu ngii xasiida minallahi yi mu nga bàyyi ko ci alawaja almahfuus gëdëguñ wëttu innaha saa naka lii ca dëgg-dëgg lahu moom alxasasu mooy nettali bi alxaqu bay aju wér mu ne maa ngi tàmbale ci turu yàlla muy xéewalaa kon ñépp ci àdduna tey aj yërëm ku soob ci àllaaxira mu ne xasida gi ba tey mu ngi bàyyi ko ci lawhul mahfuus noonu mu jagle ko woon ci tarjumaan njëkk ci rek bu ne mu ngi bàyyi ko ci lawhul mahfuus boo demoon ci lawhul mahfuus tey ñu ngi ko fa bind mu leer nañ ba tey mi ngi ci àdduna kon saaxiir bi liñ mën a teg bët mooy li ñuy jàng moo nekk nii mooy xasida gi waaye baatin bi itam ba tey ñu ngi ko bind ci lawhul mahfuus kon alquran dafa am alquranu saahir am alquranu baatin mu mel ni lii mooy sariha mooy rëdd bu leer bi ni ñu war a xoppe suñu sul bi ñu war koo xam ak lay xaqiiqa dëgg-dëgg te mu nekk ci lawhul mahfuus dégg te topp yontu li muy jur lay xaqiiqatan ca dëgg-dëgg ma nga ca lawhul mahfuus kon xaasil xasida gii xasida mina lawhi mu nga bàyyi ko ci alwaja al mahfuus gën guñ wëttu maanaam max nan ci lu nëbb fa la bàyyi ko waaye lafsan nag mu dikk fii cër na Sëriñ Tuubaa bind ko ñëpp di ko jàng tey ca lawhul mahfuus la bàyyi ko kon ma nga ca lawhul mahfuus ne mi ngi ci waaw mina lawhil mahfuus xaasil xasida xasida gi mu ngi bàyyi ko ci alwa jàng xam ne gu ñu wëttu la innaha sa naka lii nag la woo moom ca dëgg-dëgg alxasu mooy nettali alxaqu ba ay ji dëgg kon loo dégg mu nettali ci xasida gi rek mooy dëgg gu wér pégg la amul lenn loo xam ne ak i dóor la ak i fen xool naa aaya ji li ko taxoon a wàcc waaw mooy mbiram Insa ci la doon wax yi gaa yi ëppalee naa ne Insa yàlla la doomu yàlla nangam lu la ñuy tuumal ko yàlla ne yow yonent bi daal lam la ci nettali jàpp mooy lu wér li gaa yi di wax yëpp ay fen ak kàcc la yàlla moom bu nettalee rek mooy leer na mel waaye bu fi ñëpp nekkoon di coow te xamuñ ci dara lu tànd la rek ak làmbato rek mooy dara amul ci solo tàmbalee xasida gi allahu yàlla qaada womatal na lii ñeel ma lisaanal arabi làmmiñu xarab
wa nuuruhu ak leer ga wa yun mi te dana dolli lii ñel ma xurra bi sama jaamu yàlla nee na suñ borom subhaanahu wa ta'ala jox na ma leer gi nekk ci làmmiñu xarab jox na ma làmmiñu ba noppi ma man koo làkk nu ko ñëpp mën a làkkee man koo déggee ni ko ñëpp déggee waaye leer ga ca nekk leer ga nag mooy lépp solo ci mbir yi moom mu ne leer ga moo ci ëpp solo làmmiñu arab dafa am leer alquran ji rek benn la ci su fekkoon ne leer gi yàlla du ko dindi du safati dara pourtant kono man ngaa gis baat yi di ko jàngat waaye du safati dara waaye guu bi muy jox gaay yàlla yépp leer gi ci nekk rek tax yàlla jox na ma làmmiñu arab jox ma leeram ga waaye heure bu ne day dolli jaamu yu ma koy jaamu ci wax allahu yàlla xaada wamata na lii ñan ma lisaanal arabi làmmiñu arab wa nuuruhu ak leeram ga yun mi ta dana dolli lii ñan ma xurra bi sama jaamu bu ne jaamu yu ma koy jaamu dama koy gën di jege borom subhaanahu wa taala di ma ko gën a dolli ci waxtu ne mbokki Mafatihoul Bichri ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné ci seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha allah bu leen fàttee bés ci kolos bi su ko defee bépp waxtaan wax seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha allah moo xam firi Mafatihoul Bichri la wala yenn ci diwaan lu demee ni diwaanu fulkul maçon diwaanu xuraaniyat yi te yeneen incha allah mu tegaat ci ne nafa li xayri jihati ma saa bi xayri raddin lii wa man asaa nafa dàq na li xayri jihati mu daw jëm ci feneen fu bokk rek sama wàll ma saa lépp lu may naqari bi xayri raddin ci lurut muy dellu siwaat lii di jëm ci man ak koo xamee ne asaa dana ma naqari ne yàlla suñu borom lépp lu ma doon naqari dàq na ko mu jëm ci feneen fu bokk rek sama wàll dootul dellu siwaat ci man mukk képp ku ma doon naqari kasaalika dafa moom képp ku ma doon naqari sëñ bi nag lu koy naqari mooy lu naqari yàlla